bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo leen di nuyu di leen ziyaara fii ci Xam Sama Réew TV di ñaan suñu ko defee jàmm di leen ñaanal koor jàmm ak tawfiq. tey mbokk yi ñëw nag ci lu am solo te ma bàyyi xel ci weeru koor te mooy ku ne xam ne àdduna li fi nekk mooy mën ak mën a di waaye li fi nekk mooy toog ak tukki te yooyu daa am lislaam bàyyi xel seen koor bi njëkk mooy yow mi nekk ak mag moo xam ne âge mayetu ko mën a woor moo xam muy sa maam moo xam muy sa papa kooku ñu bàyyi xel ne koor wàcc na ko waaye nag suubaa sopp nañu saa ba nga jotee bu ko mënee mu génne benn mudd mooy toll rek liibaru dugub wala ceeb wala sax nga ne miisu mburu buñ def dara mu joxe ko mën na chaque jour rek bu dog jotee mu def loolu ba ci sax jeune boo xam ne dafa am tawat nekk jeune benn nga jabet mbaa cancer mbaa prostate mbaa yu ko nuru te wóor ne mënatoo woor ndax tawat ji mooy la nga mën a woor te tawat ji biñ la xoolee jàpp nañu ne mënatoo wér dafa chronique parce que kooku dañuy bëgg ci moom saa bu dog jotee na wut benn miisu mburu def ci dara joxe ko bu ko mënee baax na bu ko mën nit te am ku ko mënal ba tey baax na kon loolu foofu ñi bàyyi ko xel bi jees mooy koo xam ne dafa tukki ci weeru koor charia may na la boo tukkee tukki wax ne mën na distance 72 kilomètres te ba ngay départ avant fajar la ci misaal tey 3 heures 4 heures nga fi déparé te am nga yéenee bañ a woor subaa charia may na la nga bañ a woor ndax yàlla wax ci alxuraan ne képp koo xam ne dafa tukki man kaana minkum maridan boo feebaree aw alaa safarin wala boo nga nekk ci tukki li mu ci teg mooy faidatu min ayaamin uxra na nga muñandiku ba yeneen bis ya kon nag tukki bi nga xam ne muñ la ci ñu la may nga bañ a woor nag mooy distance bi na mat 72 kilomètres te it avant fajar fekk na nga départ waaye it nga am yéenee bañ a woor yéen nag bu fekkee ne benn amu ca subaa soo wóorul nag te teg ko ci sa bakkan da ngay boole fay bis ba ak kafaara ñaari weer boo wóorul nag ngir ñàkk xam rek subaa da ngay fay rek yem ci dafa am na ñuy tuddee tawilu qarib ak tawilu baid mooy jàpp nga lii de yàqu koor te fekk yàqul koor exemple day wàccu yàqul koor te boo waree wàccu sa koor yàquwut dañu ba dañ koy laaj misaal tey lu mel jurgóot yàqul koor loolu foofu ñu bàyyi ko xel kon nag boo tukkee distance bi ma la wax subaa mën nga bañ a woor boo ñibbisee nag léegi nga konne sa koor saa boo koor jeexee nga fay sa bor jigéen ñi nga xam ne dafa am ngànt ku ne xam ne du woor même boo wooroon dem ba dog des 10 minutes nga am ngànt it ba tey bis bi moom yàqu na faw boo setee bu koor jeexee da nga koy fay kon daal ñii ma wax tamay mag mi âge am mayatu mën a woor jeune bi tawat ak jigéen ju am ngànt ak koo xam ne dafa tukki ñii moom lislaam tegg na leen koor boo mën ngi am ba ci sax ñu ne jigéen ju toll ci ab diggante koo xam ne dafa toll ab diggante dafa ëmb exemple tey dem na sa sàmmi xool na ko ne na ko yow kat mënoo woor parce que kooku dañ koy teggil koor ga bu demee ba am doom ba xale bi dëgër ba tey mu fay bu dee kii doog am doom it war a toll ci nàmpalit wala sax am na doom depuis 3 mois 4 mois waaye xale bi dafa toll ci nàmp te bu wooree xale bi du am soow mu nàmp dañ naan ko ba tey bàyyil koor gi te nàmpal xale bi bu ñëwee ba koor gi jeex bu demee ba am temps mu fay lislaam diina la joo xam ne jafewut méttiwut lépp daf tegee ci am xel waaye tegee ci lu lislaam nangu kon lii daal lañ indiwoon tey muy wooruk mag mu màgget ak ndaw lu tawat ak kii tukki ak jigéen ñi am ngànt ñoo ngi jéggul ñëpp di bal xaq ñëpp salaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatu